ci jullit Mouhamed adresse am ci jullit kenn du ko laajte ndax boo nee Mouhamed rek sallallahu alayhi wa sallam nga ciy teg kon ñan ñu ngi lay ñaanal ngay xale toll ci sa digg ndaw di nit ku baax say waajur yàlla ni nga war a yare ñu jël la jox la sang bu tedd ba Serigne Saliou Mbacké mu def ci yow li mu def ci yow le Serigne Touba ni woon le Serigne Touba defoon ca mag ña Serigne Saliou loola def ci ndaw ñi la preuve est là yow bokk nga ci xale yi xam Serigne Saliou moo leen def wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi khayru salawatullahi wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi khayru salawatullahi wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi khayru salawatullahi summa alayhim liyahtimana qad sahaba al-islam wal-ihsan bi hurmati siddiq wal-faruq yudliya bil-ikhlas wa tawfiq bi haqqi Usman aqin-narayn wa bi hadiyin walid ash-shiqayn suñu benn xaritam mën nañ ne benn kóllëreem ñu bëggoon ko laaj rek digganteem ak Mouhamed Niang ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay ziar bu baax a baax ñoo ngi sant Serigne Saliou bu wér Massamba Bàcc. sa teewaay ci bis bi. waaw doon taalibe Serigne Saliou rek di ab dongam Serigne Saliou xewle di sama xarit di sama kóllëre di sama lépp di référence di symbole ci yoonu murit di koo xam ni man dama ko bëgg te Sëñ Tuubaa tax aw ma sago ci jëmmam waaye dama koo digluwut ngir ay xiin dama koy diglu ngir xam-xam bi Serigne Saliou def ci jëmmam te ku koy dégg rek di diglu xam-xam bi da nga xam ni defarub Serigne Saliou la loolu moo ma yëkkati ba tax ma ñëw fii ci bis bi ñuy ñaan ci doole Serigne Touba sunu tuut tànk bi gën a jamono yàlla doon mag mu jël aw tànkam teg ko fa baayam doon jaar muy sëñ Mouhamed mi tey jërëjëfati Serigne Saliou la ñu waxaat rek. ñoo gis léegi ci biir sëñ bi Guèye bi muy jàng nga daal di def daanu noonu def yëfu murit loo yëg. waaw xam nga ñun ay murit lañ te itam gëm ak bëgg ak yaakaar ak wóolu ku dul sëñ Touba defuñu la ko waaye danoo yaakaarul dara lu dul Serigne Saliou ak xasida yi te man sama xol bi ku yàlla bind mënoo ko seral ci kaw suuf koo xam ne yàllaa la bind rek mënoo seral sama xol xasida dong ko mën a seral xasaayit képp laa mën a diglu sama xol bi sedd barki Cheikhul Khadim lu dul xasida mënoo ko ci man loolu moo waral ñuy tuur ay xéewal di ko santewaat sëñ Touba rek. ñu ngi nii taxaw ak kenn kii moom ku ko xam ko ci Mouhamed Niang kii la ñuy wax sëñ Khadim borom décoration bu rëy bi ci grand théâtre bi sëñ Khadim ziar nañ la. ziar naa la di ziar waa site bi ñëpp di ziar mbokk taalibe yëpp di la sant bu baax a baax. di la wax sa taxawaay ci bis bi moom yaakaar naa buñ la ko laajee laaj la boo xamante ne ñun xam nañ waaye peut-être ñiy déglu ak ñiy seetaan ñoo dul xam sa taxawaay ci bis bi. waaw digganteeg Mouhamed Niang. diggante mbokk taalibe ak morom ji diggante xarit gu dëggu sama diggante ak moom yàgg na boobu ba tey muy rafet moom mu di ko rafetal nekk nit ku baax nit koo xam ne tey ñaare ku gis Mouhamed foo ko da ma gis ci wet gi loolu nag mbiri sëriñ bi la sëriñ Saliou dong la ñu ànde ñu bokk nekk ci daara ji ginnaaw bi ñu bokk nekkaat ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko dénk mu ciy bay waaram nag waaw di nit koo xam ne daal pour nga xam ko dëgg-dëgg da nga koy jege nit la koo xam nit ku baax la nit kese la. mais maa ngi lay fay bu baax. waaw yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi ci jàmm sant yàlla bu baax. waaw ñu doon lay laaj sa digganteeg Mouhamed Niang ak sa teewaay ci bis bi. waaw Mouhamed moom sama xarit la suma frère la suma rakk la suma lépp la et puis ku baax la bëgg ma nag ndax dama commencé liggéey moom ci grand théâtre mu bëgg ma jël ma koy jouer mais macha allah ku baax la daal loo ma nag sama teewaay fii tey. loo koy ñaanal ci bisam. waaw mais macha allah sant rek parce que lii rek war na ko ni Sénégal ñëpp ko bëgg ndax chaise yi mën nga leen loué bâche mën nga waaye nit kenn mënu ko loué moo tax baax rek am solo ba pare moom taalibe la nag quoi
ku baax la quoi vraiment yàlla ko yàlla defal jàmm et puis xale bi ñu ngi génte nii yàlla dul kam ndey ak bàyyi yàlla may ko fanu gudd mu nekk mag wam ñam nag macha allah. wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hazihi tuhfatul mutadarri'in fi tawassuli bi asma'il mufaddalin alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada sayyidina muhammadin wal gone gi tudde nañ ko Cheikh Ahmadou Mbacké mu gën a siiw Serigne Cheikh Saliou Mbacké borom jàpp ndalay Cheikh Saliou Mbacké ku ko sopp loxo ca kaw ba so wu jomo di borom la gam buri bi jodi wajal ujudi fawqa daay xabli wi daay mu ne moom sëñ Saliou ku ko sopp loxo ca kaw ku julli mu yaa fada bila kiray ana soppi sëñ Saliou am leen burura ku sopp loxo ca kaw kinil xarura borom jàpp na anda rasulullah moom sëñ Saliou xam lii di daada borom la jàng ku duli muraada borom jàpp ndal yaa mën a faada bi la kiraay ana sabi sëñ Saliou xam lii di daada yaa bëgg sëñ Saliou ana waa kër sëñ Saliou ku duli muraada yaa mën a faada asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ñaan na ñëpp toog te déglu ndax kàddu gi ñu yëkkati du suñu kàddu kàddu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou la na ñëpp dal te toog te déglu kàddu gi nag li waral ñu koy yëkkati mooy li Serigne Touba wax ni laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'an ci ndigalul Serigne Abdoul Khadim moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu ngi ñaan ne ñëpp dal kàddu gi ñuy yëkkati fi mu jóge mooy yaakaari Mouhamed Niang nii na ñëpp dal teewlu ko ndax Serigne bi kàddu gi du gudd su noppee day bàyyi cant gi continuer ba suba incha allah Mouhamed Serigne Abdoul Khadim mi ngi lay nuyu ci turu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di nuyu mbooleem ñi fi nekk ñëpp njëkk nuyoo bi sa wajuru góor ak sa wajuru jigéen di wax ni sa wajur wa kat ba mu lay jël di la jox Serigne Saliou mu di la dimbali lii rek la bëggoon ci yow ci ak njub jox ko Serigne Touba soo doonee mag da nga nopp kon Serigne Abdou Khadim mi ngi nuyu sa baay bu baax di nuyu sa ndey bu baax a baax a baax ñoom ñi la boole woon ak Serigne Saliou tey jii yaakaar naa ni rëccuwul lu tax ñu la doon jox Serigne Saliou nee na Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu ngi nuyu mboolem jotaay bi yépp waaye nuyoo bi nag dama koy jaarale ci rakkam ju baax jii mu fekk muy Serigne Ismaïla Mbacké moom Serigne Modou Abdoul Khadir di taawub Serigne Abdoul Khadir moom Serigne Abdoul Khadir mu Cheikhul Khadim di rakkam tey borom jotaay bi Serigne Mohamed Serigne Abdoul Khadim nee na mi ngi nuyu sa goro yi njabootu Seydina Limaamu yépp mi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen wax ni kàddu gii mu yëkkati tey jii dafay ñëw ngir ndigal sëriñ bi moo ko yónni ci doomam ji ci taalibeem bii ci xaritam bii ci werekaanu sëñ Saliou bii wax ni sëriñ Cheikh ci boppam
moo ko woo yónni ko ci bis bii wax ko jëf-jëf ju rëy dim la jëfal te nga wax ko léegi mooy li ma la jox ni la tudde ko loolu sax mënu ko weesu. Serigne Cheikh wax ni doomam nga ab taalibeem nga ab xaritam nga Serigne Saliou mi ngay wax di ko bàkk amul lu gën a fees moom Serigne Saliou ci àddina amul lu gën a rëy Serigne Saliou loolu moo waral na nga xam ne yaa njabootu boppam gi nekk këram la yemale lii nga am sab Serigne nag nit yor na milliard te amu ko cib Serigne nit yor na judd bu rëy te amu ko cib Serigne ndax sëñ bi moom soxlawul boroomu tur soxlawul star soxlawul ministre soxlawul dara sëñ Tuubaa kanzil kitaab wal hadis wal adab laa jam o fiddatin wala jam sa sëriñ bi moom li mu soxla mooy ki nekk ci ak njub ki nekk ci mbaax ki yéene ñëpp jàmm ki yiw ku bëgg lu baax kooku la sëñ bi soxla waaye moom alal ak wurus ak lépp yoonam nekku ci fa kullu man baadara waxta si xari ilal huda istaraha waxtal kibari képp ku jël sa ndaw teg ko ci ak njub soo doonee mag da nga noppalu kon Mouhamed Serigne Abdou Khadim nee na mi ngi lay santu boppam du ko Serigne bi yebalee mu ñëw ci ndigalul Serigne Cheikh la ñëwee sa Serigne sa baay sa xarit te sant na la gërëm na la ci ni ngay bàkke Serigne Saliou ci ni ngay kañe Serigne Saliou ndax ku amu bàkk des ko war a bàkk ku amu kañ des ko war a kañ Serigne Saliou li mu def ku ko doon bàkk ba yowmal xiyam tamit du tax mu jeex ndax moom li Sëñ Tuubaa wax nii suñ borom defal na ma loo xame nii gàcceel na géej ak li nekk ci géej suñ borom la mu nande la yonent bi koo su ko tasxini bi hada bu saaratan wali xutta faydan ahjalal bahra wal fulka loolu moo dal Serigne Saliou moom li ko yàlla defal ëpp na géej kon doo ko doon bàkk ba yowmal xiyam te bàkkin wi nga koy bàkk dafa mel ni lu la Sëñ Tuubaa dencaloon la ndax nag wax dëgg yàlla wa ma shahidna illa bima alimna addina ku ne ak la nga man xëy na lii may def mënoo ko waaye li ngay bàkk yow Sëñ Saliou cag jagle la xaasatan ñëpp a koy déglu ñi la bëgg te di ko déglu sax xamoo leen loolu nag lu la yàlla defal la muy don waaye li nga ko lay taayee la nag moo gën lépp ndax fii star boo fi gis su amul adab day wàcc koo gis mu man dara du amul adab day wàcc yonent bi moo ni al adabu afdalu min al ilm ay teggin a gën xam-xam gën way gën lépp nit du amul teggin loo mën a am ak loo mën a doon te boolewoo ko ko teggin ak yar ak njub loolu da lay rëcc ak koo mën a doon kon nag sa yar ak sa teggin yii nga ne looloo waral Serigne Cheikh considéré la comme doomam boole la ak jëwriñ ji kon nag jëwriñ Cheikh kon nag sa yëpp du nee na sa njaboot gi nga ko jox mi ngi seereel say wajur ni leen fa la sa wajur yi jaarale woon sa digganteeg Serigne Saliou fa nga jaarale sa njaboot digganteem ak yow ak moom nee na jël nga sa njaboot jox ko ab xaritam nga looy dugg dina ko yëg loo nekk dina ko xam nit ku tënku nga ci ndigal gis nga yiw waaw muy bi mu seere kàddu cantam démb di sant sëriñ bi ci tur wi ma may ngir ma tudde ko cant googu moo jiitu cant gi nga xam ni daf maa yónnee xar mi ma war a tudde moom Serigne Cheikh Saliou bi mooy ñaareel bi yoon may tudd mu may jox xar boppam bi ma ko woowee bi ma ko seereel di ko seereel kàddu cant yi dafa def téléphone bi mais libre sëñ Cheikh di ma dégg may wax sëñ Cheikh di ma dégg may seere samay kàddu cant te noonu rek na ko yàgg di defee keroog bi ma sëñ Cheikh di ma wax waa keroog bi ko sëñ Cheikh di wax naan ma fasal ci sa xol ak ci saw làmmeñ ak ci sa yéene ni lii ngay def liggéeyal Serigne Touba la ndax Serigne Touba kenn ku nekk la nga man ca loolu la lay liggéeyloo jëmm ji la jaare sëñ Abdou Khadim keroog ba ma sëñ Cheikh di wax xamal ni kër gii cër bi fi ñëpp am nga fi am mooy doom nga fi taalibe nga fi ab jëwriñ nga fi jëwriñ jooju moom laa ànd ak mbooloo mii di waa génération Serigne Saliou sama topp jëwriñ a ngi nii toog di jëwriñ Cheikh mbooleem lu Serigne bi woote kenn duñu ci man te lépp duñ ko amee ñun ci biir kër gi suñu buntu nag mooy Serigne Abdoul Khadim moom Serigne Cheikh Saliou keroog bi may yeesal sama njëbbal ci Serigne Cheikh bi ma geesoo
Serigne Cheikh moo jàpp sama loxo ni ma boole naa la ak sëñ Abdou mii muy sab cër ci biir kër gi loolu moo waral ma jël sama njabootu bopp gépp jox ko sëñ Abdou Khadim mu leen di jàngal alquran ni waajuram di tarbiya te jële ko ci baayam ba Serigne Saliou te sëñ Abdou ci yoon woowu rek la jaar ci la ne ci yoon woowu rek la nekk dañu koy ñaanal mu yàgg fi te wér sëñ Abdou Mouhamed nee na bég na lool sa waajur wu tedd wi bu yónniwul woon kenn man dee naa ba noppi ndax mbég waaye bi nga yegsee laa dootul dekkaat ndax fii mu ne nii fu ma yaakaaroon ni mbég dana fa toll weesu naa mbégte moomu barke Serigne Touba cër bii rëy na ci man lool Serigne bi yebal na ku ne Serigne bi boole na ma ku ne waaye boole gi ma booleeg sëñ Abdul Khadim mii daf maa gën a neex sëñ Abdou bég naa sama xol sedd na ni nga ma jàppee ni nga jàppee njaboot gi ni nga jàppee waa génération bi yëpp teg nañ ci seen bët bég naa lool yàlla nga fi yàgg te wér maamam préparé nañu lépp lu ñu war a def ñun danaa wax ci ñetti wax sale bi génge bu ma ko mayee benn bi sëñ bi la jëm benn bi si yow mi la jëm benn bi sëñ bi la jëm bii jëm si sëñ bi mooy bi mu ñëwee dafay yor téere alxuraanam di jàng te maamam loolu la ñu digle maamam dafa jël loxom bu tedd boobu joxoñ ko mu ne addim tilawatan li zal kitaabi walaw salasatan min al ahzab fi kulli yawmin duna hijrani bi mu ñëwee moom la def dafa ñëw rek jël téere bi rek di jàng rek beneen bi benn baat la maamam jël di ko ëlbatee nu ko neex ci langue arabe ni ñi gëstu arabe dañu xam ne maamam ku dégg arabe la bi mu ne daawim bali mu ne addim daawim ala darsil ulumi mutalian yaa way xatim sin li tawayata jam-jam bu maama ko wax benn baat la jël di ko ëlbatee nu ko neexee ci arab ñun dañu gëstu arab dañu gëstu téere maamam yi mais dañuy yéem ni muy lakkee arab benn bi saali bi yaa ko wax bi nga ñëwee nga ne Mouhamed Mbaye Mouhamed Niang yàlla du jox doom ku ko soob biñ lay may soxna si ñeente woon ak yàlla da lay may doom sur force alquran nga wax yàlla moo ne lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yahub liman yasa inasa wa yahub liman yasa azukura wa yaj'al man yasa aqima innahu alimun qadir yàlla dafa bàkku diggante asamaan ak suuf mu ne ku man li ma man na ko def man yàlla may sàkk lu ma soob te may borom asamaan ak suuf may jël couple def si ay jigéen rek jël couple def si ay góor rek jël couple fan leen xañ leen ko sax du ma leen ko jox yàlla bàkku ne alimul xadir li tax ma def ko man maa ko xam te man rek maa am kantan benn bi sëñ bi moo ko wax sëñ Anta bu muy wax dafa wax ne xol la yàlla lay xool inna xadisu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wa amwalikum walakin yanzuru ila xulubikum wa amalikum mu ne yàlla du xool seen melokaan taaru ngeen am nu ngeen mel yàlla intéressé wu ko am ngeen alal intéressé lu ko intéressé mel xiyaam mooy mu xool sa xol ndax rafet na ngoon foofu laa yam di gërëm sëñ Mouhamad daf na ma gan yi say gan la du samay gan tey ma sëlmee tey ci fajar wallahi azim dama sëlmal jàkkiro njaboot gi ma tey damay ami gan Bilal baa ngi fi mu ngi si biir mbeeloo mi sëñ Talla Gueye di suñ jëwriñ ci Touba mu ngi fi moom mooy nekk Hamzatu waslin bay na xayu apexi wa Touba. ayca ñu ngi toog ak Mouhamed Niang ñu ngi lay ziar. maa ngi lay ziar Fatou Bintou. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax. waaw di la laaj sa mbégte ci bis bi.
mbégte mi kay moom mënu ma ko expliquer nit dafa am lu muy mën a wax am loo xam ne du ko mën a wax li ma mënta wax mooy li nga xam ni yegg na ma foo xam ni yaakaaruma ne woon ci sama dund dana ma fa yegg nag ndax gis naa lu ne nag ngërëm lu ne jot naa ko mbégte mu ne jot naa ko waaye lu tay li nag moom mosuma ko jot wax dëgg yàlla moo tax bu ngeen gisee sama kàddu yi ci suba ni may waxee gëj naa waxee noonu te loolu yëpp mbégte rek la. waa nga woote sa mbokk yeeg sa nawle yeeg sa am di jàmm yi yëpp ñëw nan la lay def. waaw sant xam nga nit boo nekkee ci àddina am waajur yu baax am mbokk yu baax am xarit yu baax boo wootee nii rek la mën a mel te yàlla daf ma tànnal ay bokk tànnal ma ay waajur yu baax tànnal ma ay xarit moo waral ci suba ba léegi nit ñaa ngi ñëw te xam naa ne fii ba guddi it nit ñi dañuy ñëw ndax kan nag buñ ne Mohamed Niang beneen tur lañ ciy toftal muy Serigne Saliou te Serigne Saliou la ñëpp bëgg moom la ñëpp xam man moo sopp Serigne Saliou tax ko sopp ma kon bu ma wootee nii rek la mën a mel ndax it ku wootee it moo wuy sala tuuti rek sa digganteeg Serigne bi waral lii yëpp maanaam Serigne Cheikh. waaw xam nga sama digganteeg sëñ Cheikh mooy sama digganteeg Serigne Saliou na Serigne bi daan doxeek ñun mooy ci lu feeñ mooy ci lu nëbb noonu képp la Serigne Cheikh di doxee ndax umpale wuñ ne moom mooy Serigne Saliou ñun it li nu war di ak taalibe li ko war diggam ak Serigne ba noonu rek la ñuy jéem a doxee jëm ci Serigne bi mooy saa su ne di yeesal sunu pas-pas di yeesal sunu taalibe di yeesal sunu njëbal sunu digg ak moom loolu it moo jur lii booy jébbalu ci sab Serigne da nga naan ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira ki nga jébbal sa bopp àddina ak alaxira kooku moo la war a mënal àddina moo war a mënal alaxira waaye ñun de Serigne Cheikh mu sëñ Saliou mënal nañu àddina mënal nañu alaxira loolu it moo waral tur wi ñu tuddee ko waaye nag dafa am leneen lu ci ne ndax soxna si bi mu fa tolloo te bëgg njaboot dafa wër fu ne ci àddina bëgg doom te mënu koo am man maa dem ba ci sëñ Cheikh ne ko kii yaakaarul kenn ku dul yow te yow rek yaa ko mën a jox gone mu ne xanaa de ñu ñaan ci sunu borom bi mu ñaanee yàlla dogal moo am gone ma ne ko Mbàkke cër bi yaa ko moom moo tax ma tuddee ko